Thiely yi na ngeen def. kii nag Aziz la Aziz 18 ans la am moo dàq basket ci académie bi centre bi yëpp moom la ñuy coow ñi naan am na discipline ñi naan amul discipline ñi naan day guddee tëdd ñi naan day teel a yeewu waaye lépp ak lu mu munti demee xam nañ ne ñëpp xam nañ ne moo fi ëpp talent te moo fi dàq basket te chaque jour bu américain yi ñëwee bu scout américain yi ñëwee pour sélectionner basketteur ñëpp dañ naan tey Aziz la gars yi war a jël. saa bu coach yi ñëwee saa bu scout yi ñëwee ñu ne Aziz la ñuy jël te saa yi bu ñëwee tànn keneen saa bu gars yi ñëwee soxla benn joueur pour yóbbu ko États-Unis wala yóbbu ko Amérique bu ñëwee benn jour la ñuy tànn yóbbu ko. loolu nag jaaxal ñëpp loolu moo jaaxal ñëpp lan moo tax saa bu scout yi ñëwee bàyyi fi ki nga xamante ni moo fi ëpp talent di jël ñeneen ñoo xamante ni wax dëgg yàlla Aziz moo leen ëpp talent entraîneur bi nag loolu jaaxal ko. la moo tax saa bu scout yi ñëwee bàyyi fi talent bi di jël yeneen joueurs yi coach bi woo beneen coach équipe nationale bi ne ko sa waa ji man sa waa ji daal jaaxal na ma saa bu américain yi ñëwee dañ ko fi bàyyi jël ñeneen ñoo xamante ne moo leen dàq basket téeméeri junni yoon. coach équipe nationale bi ne ko waxal Aziz mu ñëw weekend bi passé ko suñu kër. coach équipe nationale bi invité Aziz këram Aziz ñëw pour weekend aussi bu mu ñëwee coach bi ne ko kaay mu ñëw mu ko tey dañoo am benn fête. mais comme que tey fête bi indaale waa yére yoo xamante ne di ko mën a yóbbu ci fête bi léegi am na ñaari tissu yu mën a tegal fii nii mu teg gauche benn tissu boo xamante ni tissu bu cher la tissu boo xam peut-être mètre bi 10 000 francs la jar ci beneen côté bi mu tegal ko benn tissu boo xamante ni tissu bi taxu koo cher taxu koo rafet waaye mètre bi 1000 francs la. Aziz di tànn Aziz dem ñëw jël tànn tissu bu cher bi mu ubbi lemmi tissu bi gis ne tissu bi kenn ñëw ko mu tànnal beneen bi. lemmi gis tissu bi nga xamante ne valeur bi bëriwul tissu bi nga xam ne cherul rafetul waaye boobu fekk na ñu ñaw ko ba mu rafet ba nga xamante ne jot na ko léegi coach bi ne ko Aziz ñaari tissu yi ban nga ci tànn Aziz mujj tànn tissu bi nga xamante ni peut-être valeur bi kawewul waaye tissu boobu moo pare moom lañ ñaw ba pare Aziz daal di tànn tissu boobu sol ko dem ci fête bi. léegi nag bañ demee ci fête bi ba pare ba ñibbisi ci lendemain bi coach bi woo Aziz. ne ko kaay añ sa plat préféré laa toggal muy maafe Aziz kontaan waaye bu mu ñëwee bu fekk fa sauce maafe bi coach bi dafa teg ñaari ceeb boo xamante ni ceeb bu cher la ceeb boo xam kilo 1000 francs lay jar mu teg beneen ceeb boo xamante ni kilo bi 100 francs lay jar léegi nag mu ne ko ñaari ceeb yi nii ban nga ciy tànn pour boole kook sauce maafe bi mais problème bi mooy ceebu kilo 1000 francs bi boobu noonu togguñ ko waaye ceebu kilo 100 francs bi boobu fekk nañu togg ko ba pare léegi ñu ne Aziz ban ceeb ngay tànn pour boole kook sa sauce maafe bi Aziz ne bien sûr que ceeb bi nga xamante ni moom lañ togg ba pare boobu laa koy boole leen. léegi Aziz añ na ba pare muy ñibbi coach bi di ko gunge ci yoon bi ñuy waxtaanaale. léegi nag ci doxantu bi coach bi ne ko waaye Aziz démb lan moo tax nga tànn tissu bu yomb bi bàyyi tissu bu cher bi Aziz ne ko tissu bu cher bi moo ma dàqaloon. waaye boobu kenn ñëwagu ko maanaam tissu boobu pareegul woon mu ne ko wala sànq ba ñuy añ la moo tax nga tànn ceeb bu yomb bi bàyyi ceeb bu riche bi mu ne ko ceeb bu riche bi kenn togg ko moo tax ma tànn ceeb bu yomb bi coach bi ne ko yow xam nga lu tax nga tànn tissu bu oyof bi bàyyi tissu bu riche bi mu ne ko déedéet mu ne ko parce que tissu bu yomb bi tissu boobu dafa daj daa dem ci tailleur bi ñu xotti ko ba pare ñëwaat ko ba mu jot la looloo tax nga tànn ko bàyyi kële dëgg la kii moo potentiel kii moo ëpp valeur waaye tissu bu yomb bi dafa daj li kii dajul looloo tax nga tànn tissu boobu. mu ne ko li tax tamit nga tànn ceeb bu yomb bi bàyyi ceeb bu riche bi parce que ceeb bu yomb bi dañoo tàngal ndox ba mu tàng dugal ko ci mu daj lu méttee moo tax nga tànn ko bàyyi keneen gi kii dëgg la moo potentiel. beneen ceeb bi moo ëpp valeur beneen ceeb peut-être moo gën a neex moo gën a riche waaye dafa dajagul dara maanaam dafa pareegul looloo tax tànnoo ko moo tax nga tànn keneen ki loolu nag moo lay dal ak scout yi ñi nga américains yi saa bu ñu fi ñëwee dëgg la dañ gis yow potentiel dëgg la yaa ngi ëpp potentiel mais ñeneen ñi li ñuy daj moom nga dajagul moo tax chaque jour ñu leen di tànn ci sa kaw dëgg la yaa ngi ëpp talent dëgg la yaa ngi ëpp potentiel dëgg la yaa ngi ëpp valeur waaye ñoom chaque jour dañoo pare pour daj loo xamante ni yow sa bopp dajoo ko moo tax chaque jour
américains yi ñoom lañu tànn sa kaw lenn dong mën a def pour ñu tànn la yow si seen kaw mooy nga daj li ñu daj maanaam ñaari tissu yële na le bu ko ñaar yëpp dañ leen a yóbbu ci tailleur bi ñu xotti leen ñoom ñaar ñëpp ñu ñëw leen boobaa ci ngay tànn yow bàyyi ñoom wala bu la ko ñaari ceeb yëpp lañ baxal ba mu nekk ñaari dang boobaa ci ngay tànn ceeb bu riche bi bàyyi ceeb bu riche bi mais bu fekkee ne ñoom ñooy daj yow dajoo même bu fekkee yàlla am potentiel chaque jour ñoom la ñuy tànn ci sa kaw. coach ne ko discipline moo la manqué Aziz na ko waa lan mooy discipline coach ne ko kaay ma wax la lan mooy discipline. coach ne ko léegi nañ jël ñaari parties ci suñu xel ñu analyser ñaari parties yooyu partie bu njëkk bi mooy sa conscience mooy maanaam li ngay bàyyi xel beneen partie bi nekk li nga bàyyiwul xel maanaam sa subconscience léegi ñaari parties yooyu noonu la ñuy jéem a analyser. léegi partie bu njëkk bi mooy partie bi nga xam te dañ koy bàyyi xel mooy par exemple bu ñu soog a jàng dawal oto dañuy concentré wu dañuy bës frein dañuy concentré wu ci ni ñuy dawalee concentré wu ci tali bi mais bu ñu demee ba mu yàgg dañ dem ba bu ñu dawal mën nañoo dawal di woote téléphone wala di dawal di nekk ci leneen maanaam partie bu njëkk bi mooy partie bi nga xamante ni par exemple bu ñu soog a jàng dawal oto wala ñu soog a jàng dawal vélo wala ñu soog a jàng vocabulaire wala ñu soog a jàng lu mu munti doon commencement bi day jafe ci ñun par exemple bu ñu soog a jàng dawal oto commencement bi dañu war a concentré wu ci tali bi mu metti lool ñu war a concentré wu ci dawal bi war a ko concentré wu ci frein yeeg yooyu yëpp commencement bi foog ñu concentré wu waaye bu ñu demee ba mu yàgg dañ mën di dawal oto sax di nekk suñu téléphone di woote wala ñuy dawal oto sax di nekk ci yeneen affaire maanaam dañuy dem ba activité bi ñuy def soxlaatuñu concentration parce que boobu daa dem ba egg ci beneen partie bi nga xamante ni boobu partie bi nga xam bàyyiwuñ ci xel maanaam dafa am ñaari partie boo xamante ni dañ ko mooy li ñuy def dañ ciy bàyyi xel am partie boo xamante ni li ñuy def bàyyiwuñ ci xel. discipline baat bi ci latin la jógee mooy tudd disciplos mooy tekki élève léegi boo xoolee arabe day woowe lu ñuy woowee élève mooy taalib mi ngi jógee ci verbe talaba yatlubu maanaam jàng anglais mu ngi koy woowee learn jàng en allemand mooy lernen mooy jógee ci baatu lays mooy ay pas yoo xamante ni da nga koy teg parce que boo xoolee allemand bi buy wooy terrain raay bu terrain jaar gleis la koy wooye gleis moo jógee ci lays mooy pas mooy jàng. léegi loolu ban rapport la am ak lii nii léegi boo xoolee ñaari partie xel yi ñu tudd mooy bi nga xamante ne da nga koy bàyyi xel ak bi nga xam ne doo ko bàyyi xel seen diggante pont bi ci nekk raay bi ci nekk loolu mooy discipline. mooy maanaam li nga xamante ni commencement mënoo ko woon da ngay créer benn pont boo xamante ni mooy tax ba mu nekk ci beneen partie bi maanaam instant bi ngay concentré wu pour dawal oto instant bi ngay concentré wu pour teel a yeewu instant boobu noonu loolu mi ngi ci benn partie bi sa xel bi maanaam partie bi ñu naan li nga xamante ne da nga koy bàyyi xel maanaam sa conscience. léegi nag pour mu jógee ci partie boobu dem ci beneen partie daa am benn pont booy créer pont boobu nag muy discipline mooy tax li la jafe woon dem ba yomb la. maanaam discipline pour benn moment bu ndaw la nekkul loo xamante ni chaque jour da ngaa soxla discipline. waaye ci diggante ba mu lay jafe ak ba mu lay yomb diggante boobu la discipline nekk. te ñun Thiely nag amuñu benn liberté bu dul bii discipline mooy liberté discipline mooy moom sa bakkan loolu mooy liberté maanaam liberté nekkul sol lu la neex wax lu la neex def lu la neex wala dem fa la neex déedéet liberté mooy discipline. kon loolu tax bu la olof ne am nga taalibe maanaam yaru mooy discipline mooy élève mooy taalibe kon bu la olof ne am nga taalibe mooy dëggantaan am nga discipline. ci lii j'espère que kontaan ngeen tey li lañ leen indi woon commenter liker abonner partager ñu gisewaat ci ay fan yu néew.